dal leen ak jàmm dikk ak yéen li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 2024 yéenekaay yi xëyandoo wax ci jéego yu njëkk yi nga xamante ni ñii di régime bu bees bi daal di nañu koy teg jëm ci li nga xamante ni moom moo di tukki nemmeeku bi nga xamante ni kii di Bassirou Diomaye Faye fas yéene koo amal waaye itam li nga xamante ni moom moo di conseil des ministres bi nga xamante ni kii Ousmane Sonko ak ay ñooñam fas yéene nañ koo amal ni ki tey jii jëlal yéenekaay bii di Sud Quotidien def ci xëtam bu njëkk Sonko en action maanaam gouvernement bu njëkk ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye daana amal tey ji li nga xamante ni moom moo di conseil des ministres ba tey ci biir yéenekaay bi muy xam ni ci diggante tabb ay cabinet ak promotion ci yenn direction nationale yi ginnaaw ay ayubés bi ñu amaleek li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi ba léegi Sud Quotidien di xamle di rek lii day nekk pas bu njëkk jëm ci projet bi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Faye daal di am ñu daal di koy tuddee projet pour un Sénégal souverain juste et prospère yéenekaay bii di Le Quotidien moom dellu si ci li nga xamante ni moom moo di tukkik nemmeeku bi nga xamante ni moom la président Bassirou Diomaye Faye di amal naan lépp da ko amal ci tekk ak tey ci diggante dem seeti ji kilifa diine yi waaye itam ca Touba ak ca Tiwaawan leneen lu mu nar a amal ci ak dal ak tey moom moo di visitam bu njëkk bu muy amal foofee ca réewum Mauritanie Le Quotidien di xamle ni ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye sobriété daal la woote maanaam dal ak tey amul xumbaay amul mbumbaay lépp ci tekkaaral la ko amalee jëlal yéenekaay bi di Vox Populi moom mi dénk ay kàddoom kii di financier bi di Alassane ñu gën koo xam ci Abdou Kama muy dellu si rek ci li nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Faye daal di digle woon ak askanu Sénégal muy xamle ni rek bu ñu gént ndaxte li ci nguur nekkul ci opposition ndaxte boo nekkee ci ay opposition li ngay am moom moo di concept fii nag li ngay am nag moom moo di fexe ana naka ngay réaliser yooyu concept te ci diggante ñaar yooyu yaatu na lool yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour moom kii di àllakan la daal di dénk ay kàddoom moom bokk ci magi Pastef li mu xamle rek moom moo di daañ def seen kéemtalaay kàttan ci nguur ko Bassirou Diomaye Faye bi daal di gas ba mu xóot daal di suul lii di système bi ba tey ci yéenekaay bi moom àllakan di xamle ni rek Sénégal daana mën a demal boppam jëm ci wàllu koppar bu mu moomal boppam fii ak atum 2029 yéenekaay yi waxandoo itam ci li nga xamante ni moom moo di tukki nemmeeku bi président Bassirou Diomaye Faye fas yéene amal foofee ca Nouakchott ki tey ji yéenekaay bii di Le Soleil di xamle ni rek ñu ngi koy xaarandi foofee ca Mauritanie lile doon tukkeem bu njëkk ginnaaw ba ñu ko installé ci ñaari fan ci weeru avril bi ñu génn yéenekaay ba féetee ca Hann Le Soleil di dellu siwaat ci solos boobile tukki muy xamle ni donte ni ñaari réew yi ay xarit lañ ay dëkkandoo lañ waaye itam am na leneen lu leen lëkkale moom moo di mbiru pétrole ak gaz nga xamante ni ñoom ñoo daal di koy sekk lile la yéenekaay bii di critique daal di fësal naan bile tukki dana tax ba ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye daal di am ay xibaar yu leer jëm ci projet GTA di Grand Tortue Ahmeyim nga xamante ni moom moo di teenu pétrole bi nga xamante ni ñaari frontières yi ñoom ñoo ko sekk bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di critique jëlal yéenekaay bi di L'As di xamle ni boobile tukki lile gaz ak pétrole dañu bokk lool ci li Bassirou Diomaye Faye fas yéene waxtaanee ak njiitu réew ko Mauritanie yeneen yéenekaay yi ci wax bokk na ci Quotidien ak Enquête ñoom tamit wax nañ ci li nga xamante ni moom moo di déplacement bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye foofee ca Nouakchott ni ki tey jii di xamle ni bu fa jógee daana dellu fële ca Banjul ngir gën a rataxal diggante Sénégal ak Gambie waaye itam daal di waxtaanee enjeu yi nga xamante ni moo am ci wàllu politique wàllu économie nga xamante ni moo lëkkale ñaari réew yi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Le Quotidien L'Observateur moom daal di joxe ab xibaar jëm ay coppite dina am ci bopp police bu Sénégal kii nga xamante ni moom moo di Mame Seydou Ndour la ñu njort ne dina jiite direction générale bu police ki nga xamante ni moom moo di Amady Lam mooy doon adjoint yéenekaay yi xëyandoo wax itam ci li nga xamante ni moom moo di saisie bu am doole jëm ci faux billet bu 5 milliards ci ay billets noirs ñu jàppee ko foofee ca Goudomp ñi amal li ni mel di douane bu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Vox Populi mbokk yi fi la ñu yem ak yéen di gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi